xam lii xew ci adduna bi duñ jaxasoo nit ñi bu ko defee bu leen sellalee ci tërbiya ci di leen xiifal di leen maral di leen tuddloo yàlla tudd yàlla gu bari di leen liggéeyloo ba ñu mel na nga xam ne noonu la ñu war a mel ci meloo mat li nga xam ne moom la lislaam bëgg mu ber kenn ku ci nekk itam amee daara joo xam ne yow itam da ngay sellal ñeneen di leen tërbiya ba mu àgg nga xam ne bu continué woon waa réew mépp moo leen ku jébbalu da ngay àgg fa ca àgguwaay ba da ngay mel ca melowaay ba gën a rafet ne ñi nga xam ne ñoom la yaral boppam noonu la ñuy mel waaye nga xam ne fu mu sanc boo xamee ne ñeneen nit adduna ñi ñëw nañu fekk si ñi nga xam ne ñoom lañu ñooy seen i mbokk mu daal di bàyyi foofu dem sancaat feneen xam nga ne bi mu sancee Daaru Salaam ci la jógee sanc Touba ci gannaaw gi la sanc Mbàkke Bari bi mu ñëwee Touba nag bi mu nee cëpp Matlabul Fawzayni ñii nga naan moom la njëkk a way ci xoqa ñii na xoqa la njëkk a way xoqa bu kaa u daal moom la tërale yoonu tasawuf ci nga xam ne mooy yoon wi mu jaarale taalibe yu njëkk yi ci la leen jaarale ba ñu àgg fa ñu àgg xoqa nag dafa dal di gàttal résumé daanaka li mu wax ci masaalik résumé bi yëpp moom la defaat ci xoqa moo tax ñu xoqa moo mujj masaalik daf ci wax ne ndax bast la dafa wax ne ama tasawuf fa fardu ayni dal xasaali bi dooni may ni arkaanuhu na arfi munasaba sumtan waxoon na ko ci xoqa wa ju an waxoon na ko ci xoqa wa ci naabal bid'a waxu ko ci woon wa tawbatan wa sahar waxoon na ko mu des tawba ak istiqaama ala sunna bi ci sayyidina ya daal yi teg ak bi nga xam ne mooy ijtinaabul bid'a kon foofu fii tawba bu ñu ko ci indee tawbatu moo di tuub dafa am su ndax nit ki bu deful lenn lu mu yëg ne lu mu war a tuub la it fu mu toll war nay tuub ndax suñu borom dafa màgg goo xam ne daanaka boo deful woon dara sax war ngaa tuub ndax màgg am ni nga gisee ne léegi kilifa gu mag a mag bu toogoon fii nga romb ak say dàll rek ñu ne la def nga ñàkki teggin goo xam ne naka noonu jullit bi ak mbindeef mu doon xolam lenn nekk ci lu dul yàlla rek war na koo tuub ndax wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'buduni suñu borom gannaaw bindul nit ki lu dul ngir jaamu ko leneen lu mu fi def rek lu dul jaamu ko rek war na koo tuub xam na nag doyadi doomu aadama ba xam na doyadi gi ba yu bari dañ leen ko gën a leen ko jéggal yu bari du leen ko topp waaye nit ki bu àggee ci mat ki nga xam ne mooy doon xutbul xawsu du am benn xesiinu bët boo xam ne xolam nekkul ci yàlla du geesu dara lu gàtt lépp mu ngi ko nekk ci yàlla xesiinu bët du ko sàggane yàlla fu mu toll mu ngi te ñooñu sax mataluñu xàq suñu borom tabaraka wa taala kon bu fekkente ne tawbatu gannaaw yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam moo ne di leen tuub man de benn bis dinaa ci tuub téeméeri yoon xam ngeen ne kon nit ki fu mu toll war nay tuub bu defee lu mu yëg bu deful lu mu yëg bu fekkoon ne bisam bépp defu ci lu dul jaamu yàlla it war na ci boole tuub ki lan la zawq waaw kon tawba zawq moom mooy gustation la ko tubaab di wax ci guu la jóge maanaam mu ngi mel ne léegi da nga dégg way wi neex ci yow kii dégg ko mu neex ci moom wala ñu teg ñam am na ñam wu neex ci kii neexul ci kii seen guu yi moo wuute naka noonu nag am na guu ñoo xam ne ñoo ko gën a foorle mel na ko tey ndox mi ñu sànni ci nëbu ceeb ba mu am diir ñu dindi ceeb bi kii mën na naan junni litre la kii mën na naan du yëg mukk cafka ceeb bi kii bu ne tëmb rek yëg cafka googu kooku ba tey kon zawqam moo gën a dëgër zawqu kee ni ko noonu nit ki ci yëg li muy yëg ci yaramam am na ñoo xam ne ni ñuy yëgee màggug yàlla gi seen moroom du ko yëge ni ñoom ni nga xamee ne noonu la amee seen zawq ñi nga xam ne ñoo gën a foor zawq ñoo ëpp ak dégg ci waxi suñu borom ñi nga xam ne itam dañoo seenu gi yëg dafa gën a foor nga xam ne ni ñuy yëge màggu suñu borom bi moo gën a foor nga xam ne li ñuy wax itam noonu la leen di gën a duggee lu ñuy wax lu jëm ci yàlla noonu la leen di gën a duggee nga xam ne bu ñuy jàng alxuraan noonu la leen di gën a duggee dañuy am zawq gu boo xam ne dañuy daal di yëg ay maanaa yoo xam ne yu xóot la ñu suñu borom nga xam ne dara du leen ko expliquer kenn du leen ko wax dañ koy yëg ba xam ne dafa mel ne lii mënul ñàkk noonu la loola mën a nekk nga xam ne boo leen laajoon dañ naan leen loolu rek moo mën a nekk zawq boobu ci la dégg yi rawantee ci la itam yoon yi wuutee ndax dañ ne yoon yi jëm ci yàlla mu ngi toll ne nooyi bindee fii ni ñu baree noonu la ñu tolloo nga xam ne kon ahlu tasawuf li ñu bokkalee xawaayid yi yëpp teewul kenn ku ci nekk am nga yoon woo xam ne wuute nga kook sa morom am nga yëg goo xam ne wuute nga kook sa morom ci misaal ni yëg yi wuutee noonu la gis yi wuutee ñu misaalee ko ni nga xam ne ñey wi ñeenti gumba yi nga xam ne ñoo doon misaal ñey wi ni mel kenn ki nga xam ne
tànk ñey wi la làmb ak yeel bi nga xam ne buñ ko nee lu ñey mel mu ne dafa mel ne benn ponkalum jën bu ñu samp noonu la mel ki nga xam ne ñox bi la làmb buñ ko nee nu ñey mel mu ne dafa mel ne jaan ki nga xam ne yaramu ñey wi la raay buñ ko laajee nu ñey mel muy dafa mel ne montagne mën nga wala ay saakoy ngaax yu rëy ki nga xam ne genn gi la làmb buñ ko waxee mu ne dafa mel ne laar nga xam ne kon noonu bu ñu dee misaal ci biir maqaama yu bari ni maqaama yi wuutee bu fekkee am na kenn koo xam ne bu ñëwee raay na ñey wi yépp dana xam ni ñey wi mel ki nga xam ne dafa am bët ñëw xool ñey wi ba mu leer ko mu xam ni mu mel moom rek mooy ki ci xam ñey wi na mu demee dëgg naka noonu nit ñi noonu la ñu rawante itam ci zawq waaye zawq daañu ko yar daañu ko dàggi ba mu gën a dëgër loolu itam ki koy def mooy cheikhu tarbiya mooy docteur bi nga xam bi ñu ne ni ki àdduna dafa mel ne hôpital la ñi fi nekk ñëpp ay malade lañu yonent yi ñooy médecins yi faje wala ñooy pharmaciens yi léegi ku mënul awliya yi ñooy leen wuutu ñooy médecins yi nga xam ne ñooy adjoints yi ya jiitu nga xam ne ñoom jàngale wuñu sharia kon li ñuy jàngale mooy xaqiqa baatin nga xam ne nit ki bu murid bi taalibi bi bu accès rek daañu xam ban jàngoro ci xeeti jàngoroy xol la amee kii dafa rëy ñu di ko yalwaanloo kii dafa tàyyeel wala dafa foqalee ñu di ko woorloo kii dafa tàyyeel ñu di ko yónnee ak di ko liggéeyloo liggéey yu tiis kii dafa bëgg nelaw ñu di ko sant liggéeyu guddi di ko julliloo wala di ko def loolu nii ba nga xam ne bis bu la gisee xam ne yow mii sa tawat ji dañ na wér nga mu seet nag gannaaw wér nga léegi dangaa war a jaar ci yoon wi nga xam ne si ngay jaar ba àgg mu tegtal la yoon wi di lay si jaarale noonu nga xam ne ñoom kenn ku si nekk yaa ngi amee sa piqûre ak sa ordonnance yooyu joxe mën na benn feebar bi kii mën na koo faje ne kee faje ko ne kee faje ko ne loolu li ko waral wuuteeg guu yi ak wuuteeg maqaama yi doq alxawfu de waaw ragal suñu borom tabaraka wa taala bokk na ci tasawuf ndax ragal yàlla ni mu demee képp ku am xel te gëm da nga ragal yàlla ndax benn nit ki xamul teem xamul ëllëgam xamul ci lu muy mujj ndax nit dana nekk di ko jub di jaamu suñu borom ba senn saa rek dese ko ci àdduna mu dal di jàdd jëfi waa safara suñu borom yóbbu ko safara la qadarallahu wala sabar li nga xam ne xasmaan moomu noonu la defoon ci waa Madina ñi la bokkoon ñi wax naafiq yi munaafiqoone yi ñi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñëw na mbooloo mi ànd naag moom kattan gi ngi ko topp ñeme woo bañ a tuub wala rus nga ko ndax ñëpp tuub nañu nga ne tuub nga jullit nga waaye gëmuloo ci dara ñu nekk nag ci biir ñoom di fexeel yonente bi di fexeel lislaam rek Usmaan moomu bu ñuy xare Uhud dafa demul jigéen ñi ñëw di ko xas naan ko góor ñi am jom ñëpp dem nañu ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam xare ji yow nga tëdd fii mu dal di rus dal di jóg sol mbubbu koŋam fab jaasim gàccoo yor xeejam ne day dem lu mu demee boo seetee ñi ñu rey ñi nga xam ne saaba yi rey nañ leen li ci ëpp bu ñu ne diw bu ñëwul Ali Nabi Talib a ko rey ni Usmaan a ko rey wala diw li ci ëpp bu ñu waxee ñetti yoon ne diw Ali na ko rey diw Ali na ko daañu ne diw Usmaan a ko rey diw Usmaan a ko rey soog ne diw keneen a ko rey yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jamono yooyu muy xeex di rey yéefar yi sallallahu alayhi wasallam ne ku bëgg a gis kuy dem safara na xool kii ba am sikki xol yoo xam ne sikki sàkk nañ ndax loolu ni mu leen jaaxale jam-jam yi ñu ko jamoon bi ñuy ñibbi si mu ne day jekkali boppam ndax métit wi bi mu tëddee foofu mënatu la jóg saaba yi ñëw di ko ndokkeel naan ko shahid nga am nga yoolu ñu ngi lay ndokkeel ci yoolu ku dee ci jihaar ngir yàlla jaay sa deret yàlla ngir yëkkati baatu yàlla mu ne man xeexuma ngir benn diine xeexuma ngir yëkkati benn lislaam sama jaloore maam sama maam yi moomoon Madinatu Munawwara waa Màkka ñëw bëgg leen cee not ñoo tax may xeex ñu daal di fàttaliku daal di fab xeej bi rek jekkali boppam yonent bi sallallahu alayhi wasallam aksi ne leen gis ngeen kenn ci nit ñi dana jëf-jëfi waa àjjana ba fenn saa dese ko mu jëf-jëfi waa safara xam nga kooku doon xare ba dara desewu ko lu dul dee mu xaru rey boppam naka noonu safaan ba nit dana jëfi waa safara ba benn saa dese ko mu jàdd jëfi waa àjjana suñu borom boole ko ci waa àjjana loolu bu ñu ko seetee nit ki di tax war na ragal suñu borom assuré wul nit ki ne ko yow àjjana rek nga jëm tax saaba yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na sax ne tuddun al asharatu mubashiratu bil jannati teewul keroog la ñu gën a amuk ragal ndax ni ma ko faral di waxee rek ñu bari daaw nañ ma ko laaj suñu borom bu ko neexee mu ne la du ma la tàbbal safara ba noppi tàbbal la fa te waxam du dañ waaw mu ngi ci laaj waaw dégg nga
nga xam ne nit ki dana jëf ci dundam jëf joo xam ne mooy waral ak texee dem ndax boo xamee ne roogaa ngi tàmbalee génn ay jëfam lay njëkk a gis dana gis jëf ju taxaw joo xam ne day mel na niir dox digganteem ak yërmande yàlla dox digganteem ak leeru yàlla lëmal xolam ba ñaawal ko diggante boobu nga xam ne itam ci la iblis di soppiku nekk nit koo xam ne kii koo xamoon la naw ko yéem ko ci diine mu amee aw meloom dikk mel ne mooma naan la nit ñi kat dañoo juum dañoo trompé boo demee xam dëgg gi de neel deenaa ci diine nasaraan wala neel deenaa ci diine yahud muy koo xamoon ci lislaam muy ku baaxoon ku doy waar koo gëmoon koo yéemoon koo nawoon bu ko defee bu yërmande yàlla dikkul mën ngaa wax def lam la wax ndax ni nga ko fi nga ko tegoon rek ak noonu mu la wax ci diggante boo xam ne diggante bu doy waar la nit ki xelam du ànd ak moom nga xam ne kon nit dana bokk na ci ñaawal mujj jëw gu bari xam te jëf yi nga xam ne mooy waral mujj gu ñaaw day soppaliku lu ñuul kukk mel new niir lëndëm këruus dox diggante xolu nit ki ak leeri yàlla wax loo ko loo xam ne lii li tax bu nit di faatu ñu sopp ku toog ci wetam naan laa ilaha illallah laa ilaha illallah ndax ku mujj ci sa lamiñ wala mujj ci sa xel da nga dem àjjana waaye bugguñu nga naan ko waxal laa ilaha illallah ndax mën na fekk seytaane naan ko waxal nangam mu naan ko duma ko wax fekk yow mi ko naan waxal laa ilaha nga defee ne yow la wax bu ko defee nga ñaaw njort ci moom te dañu ne rawatina diggante boobu suñ boroom fa ko jaam bi jort rek fa la koy toll sëñ tu wax na ko ci misaal ci naan is axbaru bi annahu inda zunun abidihi min xayrin aw sharrin yabin waxtu woo xamee ne nit ko toll na ci diggante boobu fa mu jort ne fa la ko suñu borom féetale bu jàppoo ne daf koy yóbbu safara sa foofa la koy féete bu jàppee ne daf koy yóbbu àjjana foofa la koy féete lii tax nag nga mën a rafet njort ci sa bopp ci sa borom ci diggante boobu mooy yenn ci jëf yoo xam ne bokk na ci xett li nit ñi am njëriñ ci nit ñi bokk na ci yéene ji rafet yéene nit ñëpp jàmm bokk na ci di defare diggante bu yàqu bokk na ci farlu ci jaamu yàlla bokk na ci tuub gu bari kon jullit bi bu bëggee texe war nay fonk yooyu xawf boobu nag dafay loo xam ne dafa am lu nekk ci beneen wet ga muy rajaa u yaakaar ndax nit ki bu ragalee ba ragal gi ëpp am na foo xam ne bu fa àggee yaakaar day dal di dañ dootu yaakaar itam day àgg foo xam ne bu fa nit ki àggee ci yaakaar dootu ragal day dal di wóolu rek ni moom àjjana la jëm te loolu mandargam texee di la nan la nga boole ñaar yëpp ñi Sidna Omar waxoon ne bu ñëwoon yowmal xiyaam taxaw na ñu ne kenn nit dong ngay dem àjjana damay jàpp ne kooku mën a bu ñëwee kenn dong ngay dem safar damay defe ne kooku mën a nga xam ne kon boole na xawf ak rajaa boole na ragal ak yaakaar nu mu gën a mate ci boole gi kon fi ñu soppe nag yaakaar ji ëpp ragal gi mooy fi nga xam ne dee jege na nit ki bu demee ba màgget trop séenul dee wala mu feebar ba toll ci sukuraat wala mu feebar ba metti na yaakaaram ëpp yërmande kii raja kii ak ragalam waaye ragal moom mooy tax nit ki jëf mooy tax nit ki tuub mooy tax mu réccu li mu weesoon te ragal nit ki ci xalaat bu dee def tafakkur ndax ñaar yi zikru ak fikru mooy li nga xam ne mooy bénéfice jullit mooy fikru mooy xalaat wéet ci sa béréb di xalaat say bàkkaar di xalaat li nga weesu te xamuloo li des ci sa dund mën nga ciy jëf lu la texeel wala déet di xalaat sukuraat xalaat tiisu bàmmeel xalaat laajteem ñaari malaayka yi xalaat taxawaayu bis penc ba ak jéggi siraat xamuloo loolu lépp lan moo cay doon sa xaal xalaat yooyu dana dimbali nit ak zikru yi tudd yàlla suñu borom a ngi tagg gaa ñi nga xam ne dañoo saxoo tur yàlla dañu yazkuruuna Allaaha qiyaaman wa qu'uudan wa alaa junuubihim wa yatafakkaruuna fii xalqis samaawaati wal ardi xam ne kooku boole na zikru ak fikru kon xawfu noonu la mën a taxawee ci yoonu tasawuf lu mu ci teg jeex na nga sabru muñ mooy genn wàllu ngëm genn wàllu diine waxoon nañ ko fikru yi wax naa ci léegi tuuti mooy fikru daal boo ko dee xalaat mooy indi xam-xam mooy indi xam-xamu yàlla xam-xam boo xam ne sa xoolee koy xam fikroo koy indi li nga ni sëñ bi waxee ci misaal ci naan ne moo doon sababu wóolu yonent yàlla Ibrahima alayhi salaatu wasalaam ba nga xamee ni yaayam jur na ko fekk ba am buur boo xam ne day rey liir yu góor yi mu nëbb ko ba mu xaw a mag bi muy njëkkee génn waxtu guddi la biddéew la njëkk a gis bi mu xoolee rek gis biddiw yi mu ne biddiw bi mu gis ne kii de xëy na mooy sama borom nga xam ne kooku xalaat na ne am na borom ba muy xaleel moo tax mu ne wala qad aatinaa Ibrahima rushdahu min qablu bi nga xamee ne biddiw bi suux na mu ne kuy suux daal du sama borom suñu borom du suux du fekk ka suux suñu borom weesoon foofu weer wi feeñ mu leen ne kii de moo gën a leer moo gën a rëy naka noonu ba bi mu sooxee ak li mu wax di ko alxuraan nettalee ba ci kii nga xam ne kon fikru yonent Yàlla Ibrahima daf ko teel a tàmbali fikru waxoon naa fi nga booy soog a tàmbali fikru maanaam xalaat
ci loolu ngay xalaate sa kanam ak sa gannaaw ak fi ngay jaar yi ngay war a jaar da nga si jóge ba li ngay xalaat da ngay dem ba loo gis rek gis ca yàlla lu ne fàttali la yàlla da ngay gis ba nga xam ne lépp looy fekk di ko seetaan day mel ne yaa ngi jàng alxuraan sa xol fa muy nekk ak la nga cay dindee ci xalaat day nekk loo xam ne day gën a laabal sa xol di gën a dëgëral sa ngëm ba nga xam ne boo dee déglu musique mel ne yaa ngi jàng alxuraan ci yow nga xam ne da nga seetaan po fekk na boo fay jógee fi ngay àgg ak fa ngay jógee boo doon jàng alxuraan doo yokk lu ëpp loolu kooku nag kon nga xam ne moom fikir lu am solo la moo tax suñu boroom di yedd ñi nga xam ne duñu xalaat wa ka'ayyin min aayatin fis samaawaati wal ardi yamurruuna alayhaa wa hum anhaa mu'riduun bari na kawti fi suñu boroom ay kii maanaam yu nekk ci suuf si ak ci asamaan si ngeen di ko romb ndeyjoor ak càmmoñ te du ngeen ko xalaat ngeen mën ko gannaaw rek ndax kon xalaat mooy tax nit ki xam yàlla xalaatee tax xam yàlla xam-xami awliyaa yi mu ngi tàmbalee ci xalaat buñ sa jógee nag ilham soog a ñëw da ngay xalaat ba mujj dootoo aajowoo boo bëggatee xam dara doo aajowoo xalaat nga xam ne benn guddi bi mën nañ la cee xamal loo xam ne nit mën na jàng ñaar fukki at du ko xam loolu yëpp tàmbali bi mooy xalaat kon boo dee xalaat ci xéewali suñu borom yi mu la defal da nga ko sant boo dee xalaat ci ñi nga xam ne yaa leen tane da nga ko sant boo dee xalaat ñi nga xam ne teg na leen musiba te boo xam ne tegule ko xañ na leen bët wala xañ na leen tànk wala xañ na leen lu ñu dunde sax wala xañ na leen lu ñu sol da nga sant te yow suñu borom jox la ko da nga ko sant waaye boo ko dul xalaat doo ko sant te ñàkk a sant suñu borom mooy bàkkaar bi gën a mag kon nit ki jullit ak moom bu fekkee ne xalaatkat la day daal di xam ne lépp lu ko dal moo gën ci moom bu la suñu borom tegoon tiis bu gën a metti fekk na dafa am bàkkaar yoo def yoo xam ne dara mënu koo far lu dul tiis yooyu ñu teg la ko ni ma ko nettalee woon am na benn bis benn wàllu yu di dox ba romb benn bërëb fekk waa ji jaamu benn wàllu yu di jaamu suñu borom di jaamu ba naaj bi jot ko waaye randuwul di jaamu rek ci naaj wi bi mu ko rombee suñu borom daal koy xamal ne kii di wàllu yu la boo xam ne maqaama sàngam moo ko teree nelaw moom lay sàkku waaye nag dana dund ñeent fukki at di jaamu yàlla booba dana ca àgg balaa dee mu dem fi mu jëmoon ba dox soxlaam bay wàññi ko dikk fekk gaynde di lekk rey waa ji ba di ko lekk moom wàllu boobu nga xam ne waroon na neewoon nañ dund ñeent fukki at te dana am maqaama boobu boo ba mu ko gisee nag gis ni ko gaynde gi lekk mu am ci jaaxle lool am ci naqar lool mu ub boppam ba nga xam ne doy na waar te xam ne li ñu ko waxoon xam ne suñu borom ak ko wax te du dañ lii mu gis itam xam na ne teg na ci bëtam te mënu la dañ mu dem nelawul mu guddee ñu xamal kooku nga gisoon day gaynde gi di ko lekk ñeen fukki suñu borom dafa xam ne ñeen fukki at yooyu bu ko jaamoon yàlla it dana am lu mu def ci njuumte loo xam ne mooy tax du àgg ca maqaama ma lenn mënu koo tax àgg ca maqaama ma nag lu dul gaynde gi rey ko lekk ko gis nag gaynde gi rey ko lekk ko mu daal di gis waaja nag wala boobu mu àgg ca maqaam mu kawe moom nga xam ne moo ko taxaw ndi nga xam ne kon suñu borom ay kiiraay la def ak i kumpa da nga gis mu def dara nga jàpp ne lu ñaaw la wala lu bon la ci kii te fekk na moo gën ci moom ni ko alquran waxee asi an takru seen wa xayrun lakum suñu borom mën na la teg dara tiis nga jàpp ne yow day suñu borom dafa defal nit ñi lu baax yow mu defal la lu bon fekk na lim la defal ñi ci des buñ ko xamoon daañu bëgg mu teg leen tiis bu gën a tiis tiis yu la teg nga gis ne suñu borom xañ la ngay nit ku ñàkk te nga sonn lool ci farlu di sabablu amuloo dara nga jàpp ne yow mii da ngaa texee di wala suñu borom daf la toroxal wala dara fekk na mën na am jëndale ne la ko loo xam ne lii bu keroogee ña amoon dara daañu la ñee ndax niñ koy faral la nettali rek danaa ko di wax bi nga xamee ne way ñàkk ñi ci Madinatu Munawwara dañoo toog benn bis ñu daal di yónni benn délégation ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen bu ngeen demee wax leen nu yonent bi ne leen mun day danoo ñaxtu ndax danoo nekk ak nit ñoo xam ne suñu borom jox na leen wërsëg yu yaatu bu nu dee boo xamee ne lislaam soxla na ni ki dañuy xare ji soxla yu ñu war wala soxla yu gànnaay ñoom ñu daal di koy def nun du ñu mën ko def bu ko defee tuyaaba jooju faat nu te ñoom ñu am ko waxtu woo xamee ne itam aji jot na ñoom ñu mën a aji ñun duñu am lu nu war duñu mën a aji te boo xamee ne itam am na lu yonante bi sallallahu alayhi wasallam soxla moom ci boppam ñoom ñu mën koo def wala ci waa këram ñu mën koo def duñ ko mën a def ñu gis itam mbokk jullit mu lot ñu mën a fab ci seen wërsëg dimbalee ko am tuyaaba jooju te noonu duñ ko mën te bu ñu dee julli ñuy julli ñuy woor ñuy xalaat lu ñu def ñu def ko nun daal suñu cër dafa manqué ñoom ñoo gën a rëy cër ba ñuy demee ba wax loolu yonante bi sallallahu alayhi wasallam ne leen yéen la way ñàkk ñi yónni ñu ne waaw ci man waaw bu ngeen demee ngeen waxal ma leen ne leen aji am ji lool ak aji ñàkk ji lool buñ demee yomal xiyaam aji ñàkk ji dina dugg àjjana juróom-ñaar fukki at
aji am ji nekk ci xisaab benn. ñaareel bi buñ bokkee dem ajjana aji am ji buy séenu aji ñàkk ji day téen di ko si ni ni séenu biddiw yi ci asamaan. ñetteel bi buñ bokkee ne subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar aji am ji dana ko wax fukki yoon soog a yem lekk aji ñàkk ji ko wax benn yoon. nga xam ne kon jullit bi warula xaddi warula ñaaw njort warula ñàkki warula ñee kenn ndax sëñ bi wax na ko ci masaalikul jinaan nee na bu yomal xiyaamee ñi suñ borom tegoon musiba ci àdduna buñ leen di fay du lu ñuy peese wala lu ñuy natt wala lu ñuy waññi day nekk lu ñuy jóor di leen ko sotti rek te du jeex. nee na bu keroogee képp ku amoon aafiya ci àdduna da ngay ngéejoo ba nga nekkoon ci àdduna ñuy sisu sa yaram yépp ba mu dagg too kon jullit bi bu fekkee ne xam na yàlla rek lu ko dal du tiit du jaaxle du am naqar day xam ne moo gën ci moom ndax bari na loo xam ne teraanga ju la yàlla yéene ëllëg te sa jaamu mënu caa àgg mu teg la lu tiis nga muñ ko loolu rek la ca mën a tax a àgg kon gannaaw noonu la demee te ñu ko sëñ bi waxee nee na dëkk sax du jam aji gëm xolam metti ci mu xam ne yàllaa ko teg lu dul bàkkaaram yépp set kon bàkkaar bu ne ak la koy dindi bàkkaar yépp bokkuñu leen di dindi nee ñu am na bàkkaar yoo xam ne leen doon ko mën a far mooy sonn ci wut looy dundale sa njaboot te njaboot itam bu la ko yàlla joxee charte la boo xam ne tuyaaba ji kenn xamul nu mu toll li te maqaam mi ci gën a néew ci muñal njaboot mooy muñ gi rek mooy maqaam mi ci gën a néew te kenn xamul tuyaabam nu muy toll ëllëg jullit bi kon bu xamee settantal dana xam ne suñu boroom faral na ko may na ko lool te favorisé na ko ñoo ngi woon ci lan ban la woon ban baat la dikru waaw kon kii bi laaj sax bu ñu ko toppee day gudd la laaj bi te mën na mat conférence mën na buñ topp xanaa bii mooy bu mujj bi kon qui de laaj comment nous vivons dans un pays dont la religion est différente de la nôtre. Quel doit être nos rapports avec ce qu'ils disent chrétiens. kooku itam laaj bu mu laaj wax ko sax. kii dafay laaj ñun ñi nga xam ne dañoo nekk ay étranger nekk ci réew moo xam ne nii bokkuñu diine nan lañu war a nekkee ñoom suñuy rapport ak ñi nga xam ne dañoo nekk ay chrétiens nan la suñu rapport war a nekkee ñoom daal. nan lañu war a dundee ak ñoom. dund ci réew moo xam ne du réewum jullit ci ab jullit nattu la bu ko yàlla teg boo xam ne bu ko rafetalee dafa mel ne kuy jihaar rawatina jamono bii nu nekk ngay dund ak nit ñoo xam ne jëlale naa ne dañoo umpale yàlla umpale gu mat umpale diine umpale gu mat umpale itam lu bari ci àdduna ñuy wax yoo xam ne jullit bi du ko mën a muñ di ko wax loo xam ne daf koy découragé di ko wax loo xam ne bu dee kuy complexé daf koy complexé yooyu ñuy wax yépp jullit moom li ma ko waxee dafa war a am shakhsiya personnalité li mu nekk gannaaw mooy liy dëgg ki nekkul ci dëgg waruma gën a am fulla ba may rusa nekk ci dëgg rusa wane ne maa ngi ci dëgg waaye am na lu lislaam sant jullit ci diggante moroomam ak jullitam ak ci keneen ku dul jullit alquran dafa ne laa yanhaakumullahu an alladhina lam yuqatilukum fi diini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna allaha yuhibbul muqsitin innama yanhaakumullahu an alladhina qatilukum fi diini wa akhrajukum min diyarikum wa zaharu ala ikhrajikum an tawallahum nit yéefar bi nga xam ne jàmm nekk seen diggante alquran nee na yàlla terewule nga jëflanteeg moom ci ak maandu ak rafetal ngir ci dëkku àdduna ni ngay jëflanteeg moom ci rafetal lépp loo xam ne sa diine aayewule ko boo xamee ci xolam ak laa biir ak bëgg laa jariñ mën nga koo jëflanteeg moom lépp li nga xam ne nag sa diine tere na la ko bu la ko benn mbindeef mën a tax a def léegi yow jullit nga dikk ci diggante boo xam ne bii mbooloo mi fi nekk kenn du ci jullit la ñuy jëfandikoo boo ragalee yàlla dëgg wala nga am fulla dëgg wala nga am xel dëgg duñ la ci mën a yóbbaale yee ñuy wax tamu yu ñaawit boo ko déggee muslu ci yàlla du sellal sa kii
ma dégg ñu ne sëñ bi mës naa am ci mag ñi ñaar ñoo xam ne dañu doon jàppante da ñëw fi moom mu ne diw maanaam daal ci moo diwa tooñ kooka daal loola jubbuwu ko bu ko ne jógal balu ko mu bañ a jóg Cheikh Ibrahima Fall daal di bëreet ne dal la ci suuf ne nun dee tuub nanu bërëngu ne nun dee tuub nanu kon boo déggee baat boo xam ne wala tasubbu llaziina yad'uuna min duuni llaahi fa yasubbu llaaha adwan bi xayri ilmin kazaalika zayyana li kulli ummatin amalahum ñi nga xam ne gaa ñi nekk fii dañuy wax léeg-léeg yoo xam ne yi ab jullit du ko mën a dégg waxtu woo ko déggee war nga muslu te balu ki koy wax loo xam ne boo ko defee mu wax ko waru